yi fi nekk di université actuellement mbooleem bureau de vote yi fi nekk tëj nañ ko ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi doon seere bureau de vote yi actuellement ñu ne ci li nga xam ne moom mooy wëññi gi léegi nag xam naa 18h43 bientôt li nga xam ne moom mooy wëññi gi dina noppi ñu commencé daal di génne li nga xam ne moom mooy résultat yi kon nag nii lañ ko fas yéene ànd ak yéen mbooleem loo xam ne ni mu ngi xew fii ci ay résultats ci dëkk bu sell bi di Touba dinañ leen ko dëgtal fépp foo xamante ni waaye nekkoon na fa rek dinañ la jox résultats yi nga xam ne moom moo tukkee fii ci dëkk bu sell bi nga xam ne moom mooy Touba depuis ci suba ak léegi noonu lañ ko toppale wan nañ leen ñi nga xam ne askan wi génn wate ci donte ka législatif yi élection présidentielle yi moo ko ëppoon engouement moo ko ëppoon li nga xamante ni moom mooy ay nit ñu génnoon dem wate ji waaye jamono ji fii ci diwaan bu Touba moom di ñuy nemmeeku moom mooy wat gi mën nañoo wax ne yegg na ci càppandaw gi léegi nag li ci des moom mooy daal di wëññi xob yi bu ñu wëññee ba noppi nag daal di génne li nga xam ne mooy résultat yi taf ko ci buntu bureau yi bu ko defee ñun danañ dem foofu xool mbooleem candidat boo xam ne wala boog liste boo xam ne taf nañ la nga xam ne moom nga am dinañ leen ko dégtal kon noonu rek lañ koy ànd ak yéen actuellement boo xoolee suñu ginnaaw sécurité bi rek nga fiy gis muy policiers yi waaye mbooleem koo xam ne ni nit la ku ñëwoon wate si génne nañ la fi nga xam ne moom mooy si biir enceinte bi teg seen barrière ngir rek compte gi ñi nga xam ne ñoo fa nekkee ñu mën a compter te duñu am benn jafe-jafe duñu am kenn koo xam ne moom moo leen déstabiliser bañ mën a matal liggéey boobee kon noonu lañ ko fas yéene ànd ak yéen ñu ngi nag fii ci université jamono ji ñu wax ak yéen sax ñu ngi noonu di nodd li nga xam ne mooy timis waaye wat gi moom jamono ji lépp yegg na li des rek mooy wëññi bu ñu wëññee ba noppi ñu jox leen résultat yi kon xam naa ci kanam tuuti résultat yi nga xam ne fas yéene dafay tukkee dinañ leen ko dégtal fii ci Info 7 TV Buzz 7 Média Buzz 221 IATV ak li nga xam ne ni moom mooy SN xibaar kon gars yi noonu lañ koy ànd ak yéen dans moment l'autre dinañ leen jox résultat yi fi nga xam ne moom mooy ci bureau de vote yi nekkee fii ci université bu Touba gis nga ko boo xoolee jamono ji mbooleem li nga xam ne moo fi nekkoon ayca mu ngi noonu gis nga jamono ji sànq sax fële ca héliport résultat yi nga xam ne moo fa waddagum actuellement liñ fa nemmeeku moom mooy Pastef moom moo fa jiitoogum ñi nga xam ne ñoom ñooy jàmm ak njëriñ topp ci wala boog ñi nga xam ne ñooy sàmm sa kàddu topp ci ak jàmm ak njëriñ am fa li nga xam ne moom mooy 3 voix waaye fii nag nga xam ne mooy université moom actuellement benn résultat waddagut fi dinañ ko toppandi lépp loo xam ne mu ngi fi tukkee dinañ leen ko daal di dégtal fi nga xam ne moom mooy ci site yi nga xam ne yéen a ngi koy bàyyi xel fii ci diwaanu Touba jamono ji nag ci suba àndoon nañu honorable Serigne Cheikh mu dem vote waaye bi ñu noppee nag ñun dañ ko bàyyi kër ga ànd ak suñ safoor ne dañuy def tour ci centre li nga xam ne moom mooy bureau yi jamono ji nag gaa ngi ci déploiement bi bureau bi nga xam ne njëkk na génne ay résultats am fii ci université rek dinañ leen ko daal di baaxee fii ci li nga xamante ni moom mooy Touba xam ngeen dafa am solo lool ci li nga xam ne moom mooy wati daf ci am solo lool fële ci yeneen gox yi ñu ngi wëññi waaye boo xoolee Touba dafa am enjeu ci vote bi ndax lu tollook 5 députés mooy génnee ci département bu Mbacké bu dee ci région bu Diourbel am na lu tollook 9 députés yoo xam ne nii moom moo fi daal di jógee kon nag loolu mooy li nga xam ne mooy li am fii kon tendance yi nga xam ne moom mooy njëkk a génn ci diwaanu Touba moom lépp di ngeen ko am fi nga xamante ni moom mooy Info 7 kon dara du leen ci rëcc. waaye ci son bi ñëwul de rocce ko rokaat ah non non est-ce que du fii xaaral ma sànq batterie yi ay ca noonu ñu ngi fi nga xam ne moom mooy université fii nag foofu signalé kon batterie yaakaar naa ñoo sonn de wala yéen yi moom acca kat gars yi ñuy suivre xam ngeen ne dañoo nekk ci petite quelque réglage rek bu noppee ñu daal di matal li nga xam ne moom mooy liggéey bi daa doxul bu doxul ko dala koy signalé tàng bàcc ci caaxaan képp nga nekk
toogal mu dugg nga xool. ah oui oui 1 2 3 test ba ci roof maa yeggutoon. xool ma kooku mën nañu ñëw. non gars yi nañ ñu comprendre dañoo ne ci réglage waaw dañoo ne ci petite quelques réglages. ayca jërëjëf gis ngeen niñ leen ko waxee noonu la ñu ngi fi nga xam ne moom mooy Daaru Xuddus ci fi nga xam ne ni moom mooy université actuellement gis ngeen waaw kay waa Buzz SN ayca kon waa Buzz SN waa Info 7 waa IATV waa Buzz 221 actuellement gis ngeen ni ngi ñuy chiffré jamono ji li nga xam ne moom mooy résultat yi bientôt mu commencé di wadd fi nga xamante ni moom mooy ci université rawatina ci fi nga xam ne ni waa Madiana fi la ñuy wate ak gox goxaan yi fasanti ko fii jamono ji gars yi ci déploiement yi nekk ci wëññ gi di compte carte gi bu ñu compté ba noppi rek lépp loo xam ne ruus na comme résultat dañuy ñëw ci buntu bureau yi fii taf ko buñ ko tafee nag danañ dem wax leen la nga xam ne moo tukkee ci wëññi googee kon lépp loo xam ne dina fi ruus di ngeen ko am en te fii ci diwaan bu Touba rawatina fi nga xam ne moom mooy université comme ni ma leen ko waxee woon sànq élection yi dafa am solo lool rawatina ci dëkk bu sell bii nga xam ne la ñu nekk muy Touba askanu Touba nag tey bi ñu xëyee leen seetlu gi moo doon taux de participation bi dafa xawoon a néew lool ci matinal bi mais nag bi demee ba ci ngoon gi gars yi bi ñu añee ba noppi danoo daal di ñëw ngir daal di wéyal li nga xam ne moom mooy wat googe ba tax na sax taux bi mujj na yegg dem ba 75 jàpp 80 fii ci diwaan bu Touba waaye nag léegi tey résultats yi commencé di wadd nga xam ne département bu Mbacké coalition yu bëree bëri amoon nañ fi ay liste fu ci mel ni sàmm sa kàddu fu mel ni jàmm ak njëriñ ak yeneen i gox goxaat kon lépp loo xam ne itam mu ngi amee file dinañ leen ko dégtal comme ni nga xam ne noonu lañ ko waxee gis nga li nga xam ne mooy barrières yi nga génn waaye dugg moom amatul waaw ko duggoon moom mën nga génn mais dootoo dugg ndax dañoo ne ci dara réglage yi nekk ci li nga xam ne moom mooy compte bi compte boobu nag moom mooy déterminer li nga xam ne mooy génnee ci urne yi lépp loo xam ne moo fa tukkee nag dañ koy ñëw taf ko ci buntu bureau yi bu ñu ko tafee ba noppi ñun ñu daal di ñëw dégtal leen ko kon ni nga xam ne rek lañ ko daan defee waaye yeneen résultat yoo xam ne itam am na ci biir réew mi dinañ leen ko dégtalaale fii nga xam ne la ñu ne waaye xam ngeen Info 7 tey daa lawale ay bànqaasam yaatal ko lool fële ca studio bi itam suñu yeneen naataangoo yi ñu nga fa ngir rek dégtal leen lépp luy tukkee ci li nga xam ne moom mooy résultat yi le ci dëkk bu sell bi di Touba ak yeneen i gox goxaal kon jamono ji mbooleem bureau yi nekkee Sénégal mën nañoo wax tëj nañu ndax 18h51 ba tax na jamono ji bu ñu tëjee ba noppi nag dañuy wëññi bu ñu wëññee ba noppi nag ci la ñuy génn daal di joxe résultats yi nga xam ne moo tukkee ci biir yooyee tey suba nag fu ci mel ni Mbusooben amoon na tuuti ay yéex a tàmbali googu sax demoon na ba ci booru li nga xam ne nii moom mooy 14h si la fa gars yi ñëw jokkoo ki nga xam ne mooy préfet daal di mujj régler li nga xam ne moom mooy jafe-jafe googu nga xam ne nemmeekoon nañ ko foofa ca diwaan bu Mbusooben ba tax na nag jamono ji li nga xam ne lañ nemmeeku fii daal moom mooy fii moom wat gi à part foofu déggaatuñ fenn fii moom dal moo fi am ak calme ba tax na jamono ji moom ñi nga xam ne ñi ñoom ñooy askan bi jeexal nañ li nga xam ne moom mooy wat gi ndax ñi bëggoon a wate ñëpp daal nañoo ñëw di wate ndax boo xoolee fële ca bitim réew moom ñu bëree bëri seen résultat mu ngi wadd li nga xam ne gis naa ko ni comme xabaar fu ci mel ni Lyon foofu nag bureau numéro 4 Pastef moo fa am 134 sàmm sa kàddu am 18 takku wàllu am 4 jàmm ak njëriñ 3 Sénégal kese 1 pôle alternative 3e voie 1 ñi nga xam ne ñoom ñooy Nafoore Sénégal am fa 1
fële nga xam ne moom mooy Lyon ca réewum France nag jamono ji ay résultat wadd na yoo xam ne mooy Istanbul lu toll ci 352 voix moom moo fa daal di amoon. Pastef moom dafa daal di raafale daanaka lépp ndax Pastef am na fa lu tolloog 352 voix Sàmm Sa Kàddu am 38 voix foofu ca fi nga xam ne moom mooy Strasbourg fële ca réewum France sa bitim réew moom li ci bëree bëri seeni résultat daal dinay génn. fi nga xam ne moom mooy Italie foofu nag Pastef am na 96 Sàmm Sa Kàddu 0 Takku Wallu 8 loolu lañ fa nemmeeku ba tey fële ca Nantes ci bureau numéro 1 Pastef 112 Sàmm Sa Kàddu 11 ba tey fi nga xam ne moom mooy Nantes bureau numéro 2 Pastef 115 ki nga xam ne mooy Sàmm Sa Kàddu am li nga xam ne moom mooy 12. ay ca kon mu ngi noonu ban ci dañ ko tax da nga gis waa ji génn léegi tam moom la ñu koy xaar kay ay ca Touba Héliport ay résultat am nii la tëddee Héliport bureau numéro 3 Pastef moo fa am 119 voix Takku Wallu ñi nga xam ne ñoom ñooy wàllu am fa lu tolloog 8 ñi nga xamante ni ñoo si des moom indiwuñ seen résultat waaye foofu moom Pastef da koo raafal ndax 119 la fa am ñii di waa wàllu am li nga xam ne nii moom mooy 8 ca bureau numéro 3 fële ca Héliport loolu mooy résultat yi nga xam ne moo fa tukkee sax bu ñu sukkandikoo ci xabaar yi nga xam ne daal dinañ koy am fële ca Héliport nag ab gox la bu nekk fii ci diwaan bu Touba ba tax na jamono ji dafa mel ni dañu war a déplacé wu fii dem xooli yeneen bureau xam naa dañuy déplacé wu fii rek waaw dañoo bëgg déplacé wu rek xool yeneen bureau fële ca kii waa bës SN aca kon ñu daal di déplacé wu nañu ànd ak li ñu àndal oto lañ yor dañuy wëri dem ci yeneen bureau xool foofu situation yi naka la tëddee yaga ci caaxaan kenn fu nga ne ay ca mu ngi noonu gis nga ko ñi dem fi nga xam ne moom mooy beneen ruq xool foofu itam lan moo fa tukkee ndax fii gars yi daa mel ni ñuy wëññi seen wëññi gi daa yéex lool nga xamul dañoo añut wala dañoo naanut café waaw ayca xaw ma dañoo añut xaw ma dañoo naanut café waaye yéen ñi si bunt bi jàll leen man ma ñëw toog noonu mu naan ma Pape Alé Niang xaw ma Pape Ousmane Niang saaba njëyee ku nekk na nekk fa nga nekkoon rek ku nekk dellu fa nga nekkoon waaw kay ku nekk dellu waaw yow kii Cheikh yër ma ko Cheikh donne-moi moo kii caméra aca kon gars yi dañuy déplacé woo fii dem ci beneen côté ba xool foofa situation yi naka la tëddee ngir rek ñu daal di leen koy dégtal ñu daal di leen dégtal résultat yi nga xam ne moom moo fa tukkee ci yeneen i bërëb yi nga xam ne lañ jëm sànq fii daal gars yi tëj nañ bureau yi waaye ñu ngi wëññi mais yëfe daal dafa yéex ba tax na dañoo war a dem ci yeneen côté ndax am na bureau yu njort ne daal foofee taf nañ buñ demee ñu daal di leen dégtal la nga xam ne moo fa tukkee ayca kon mu ngi noonu ñu ngay déplacé wu dem ci beneen côté ba kon gaañi bu leen puus seen toxal bu leen puus seen déglu waaw wala bu leen toxal seen déglu bu leen toxal seeni nopp daa moment à l'autre dinañ yegg fi nga xam ne moom mooy fi ñu jëm dégtal leen la fa tukkee gis nga ko noonu suñu safoor baa ngi noonu moom min na dëkk bi ñàkkut mu dëkkee ci koñ bi wala mu am fi waaw tabaarkalla bu ko defee bu ñu wëndeeloo rek jox leen résultat yi nga xam ne ñoo amee ca beneen boor boobu waaw kon lépp loo xam ne dina fi tukkee ci résultat élection législative du 17 novembre 2024 lépp di ngeen ko daal di am fii ci diwaan bu Touba ay ca mu ngi noonu fële ca Daaru Marnaan bureau 86 Pastef 207 Takku Wallu 4 Jàmm ak Njëriñ
am fa 10 Daaru Marnaan bureau 86 résultat yi nga xam ne gis nañ ko fa waa Pastef am nañ 207 ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa takk wàllu am fa lu tollook 4 ñi nga xamante ni ñoom ñooy jàmm ak njëriñ am fa 10 fële ca Daaru Marnaan foofu nag wax naa leen centre témoin la xam naa suñ safar bi du ñàkk ci kanam danañ fa yegg foofu moom tabaarkàlla résultat yi day fort lool ay ca kon mu ngi noonu wala gars yi ndaam lañ waroon dem foofu moo dàq foofu mooy bureau témoin foofu moom tabaarkàlla ay ca kon mu ngi noonu jamono ji dañoo jaar ci ay ruq-ruqaan nga nekk nañ ci campagne bi lii acca kon Touba résultat yaa ngi wadd ndànk-ndànk ndax sànq Daaru Marnaan dégg nga fa nga xam ne moom mooy Daaru Marnaan bureau 86 Pastef am na fa lu tollook 207 ay ci des ay 8 ak 4 la ñam foofu moom daanaka Amadou Ba coow li benn la waaw man de sama waaj moom ñu ngi sànni rek man nee naa ko wax dëgg yàlla ay ca mbokk yi moom tey jii ba ko jëlee ay léegi yëpp lay sànni rek yow doo bàyyi ay léegi yëpp lay xëpp de man nee naa ko yow man dama wax man damaa jiw man ko assumé rek ay ca mu ngi noonu daa ñuy ubbil ñu jàll man yow groupe nga jëlee man bàyyi ko yoo xam ne ñu jàll jaajëf chef acca xam naa fii dafa mel ni am na bureau yu ñu taf am déet amul bureau yu ñu taf ba amee bureau yu ñu taf rek mën nañoo taxaw joxe ko xam naa sunu chauffeur baa ngi noonu di discuter avec takk der yi gis nga am na bureau benn nga xam ne takk der baa ngi koy photo taf nañ ko bureau bële taf nañ ko am na bureau yu ñu taf fi waa ji bu mënoon a kii sax ñun ñu taxaw fii joxe li nga xam ne mooy résultat yi fi njëkk a wàcc tendance yi bu ko defee ngeen am ko ñu doon a jógee fii bu ko defee ñu jógee fi fii gis nga sànq nag gis nañ Baye Fall yi ñu ñëw fii nii ak seen oto ngir li nga xamante ni moom mooy ñenn ñi nga xam ne dañoo njort ne dañuy génn di civilé ñu daal di leen a bañ. waaw Abdoulaye Sylla loo wax ci moom am na ku ko ayca mu ngi noonu kon jamono ji sunu ki nga xam ne moom mooy chauffeur bi mu ngi discuter avec les FDS discuter avec les FDS xam naa buñ jubóog ñoom rek ñu daal di kii bu ko defee ñu daal di ñu may ñu daal di taxaw na le ñu jox résultats yi bu ko defee ñu daal di jógee fii dem ci yeneen bureau yi noonu la lii président bi yor na ko kii li ma dugalee naan président bi yor na ko lu bàyyi xam lu discuter rek na taxaw ñu jël joxe résultat yi ne fii bala ñoo dem bureau yi ñu taf ayca kon mu ngi noonu mu mel ni fii moom résultat yi mu ngi commencé wadd
an sama caméraman téel ni ma génne lumière bi waaw bureau yi nga xam ne taf nañ ko Cheikh ñëw na waaw Cheikh boo taalal benn boobu war bu fayee ñu taal yeneen Keba s'il vous plaît. Maa ngi dugg de yéen ñi ma aca gars yi baax na ayca kon résultat yi commencé na wadd fi nga xamante ni moom mooy fii ci université bu Baylat fii nga xam ne nag mooy résultat yi ci bureau ban lañ ne bureau 60 fii nag jamono ji résultat yi commencé na wadd si Daaru Xuddus gis nga ko fii li nga xam ne mooy nombre de inscrits yi tolloon nañ ci 252 nombre de votants yi toll nañ ci 104 ñi nga xam ne nii ñoom ñooy nombre yi nga xam ne dañoo wote hors bureau originaire 3 lañu ñi nga xam ne mooy bulletin nul nag amu fi kon nombre de votants valablement exprimés toll na ci 104 ñi nga xam ne ñoom ñooy ñi nga xam ne nii ñoom ñooy l'indépendance ànd liggéey suñu réew am nañu lu tollook benn li nga xam ne nii mooy coalition Sénégal Kassé 0 ñi nga xam ne moom mooy coalition Natangué 0 ñi nga xam ne ñoom ñooy éthique l'indépendance parti union de regroupement patriotique am fi 0 voix ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition pôle alternative 3e voie Kiraay ak Natangué am fi 1 ñi nga xamante ni ñoom ñooy coalition yàlla yoonu ñafoore am fi lu tolloog 0 ñi nga xam ne ñoom ñooy parti union citoyen buntu bi am fi 0 ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition jubbanti Sénégal am 0 ñi nga xam ne nii ñoom ñooy coalition ànd si kóolute ñoom itam 0 lañu am ñi nga xamante ni ñoom ñooy coalition ALR am 0 ñi nga xam ne nii waaw pour ñu gagné temps rek gars yi nga xam ne dañoo am 0. waaw ñu tëb ko jàll si li nga xam ne moom mooy yëfi ayca 5 premier parce que gars yi nag ñu ngi ko limee moom mooy problème bi ndax doo gis yëfi dañ koo def si fi nga xamante ni moom mooy kii bi ayca kon mu ngi noonu ñu wéyal rek li nga xam ne moom mooy voix yi 0 lañ am jëruñu lim boo leen lim rek nañ am dara buñ bëggee lim ñëpp dañuy yaatu quoi ñu mën a jàll ci ayca kon mu ngi noonu gaañ yi noonu lañ ko waxee nee nañ buñ bëggee lim benn par benn yëfi day yàgg ndax yëfi fii mbind mi y a des choses yoo xamante ni il faut que nga dalee ci kaw pour wàcc sinon doo comprendre li nga xam ne moom mooy mbir mi ndax boo xoolee coalition bi nga xamante ni moom mooy coalition action moom 0 la am ki nga xam ne moom mooy éthique l'indépendance l'union naatal kaw gi ñoom itam 0 lañ fi am ñi nga xam ne ñooy coalition dundu am itam amuñ fi dara ñi nga xamante ni ñoom ñooy coalition les marchands territorial ànd nawle ñoom itam 0 lañ am ñi nga xam ne indépendance am 0 ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition liggéey Sénégal 0 lañ fi am kon dañu dem ci voie bële ndax ñële moom ñii côté bi 41 liste la fii moom daanaka gars yi amuñu fi dara fële ñi nga xam ne ñoom ñooy liggéeykat yi am nañ fi 0 ñi nga xam ne ñoom ñooy ensemble pour le Sénégal 0 coalition ànd beesal Sénégal 1 ñi nga xam ne ñoom ñooy parti ADS 0 lañ am ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition gox yu bees 1 ñi nga xam ne ñooy coalition sàmm sa kaddu sàmm suñu réew ñoom it 0 lañ am ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition defar sa gox am 0 ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition fédération 0 lañ am kon waa ji nee ñu tëb kon dañu dem fii ñi nga xam ne ñoom ñooy Pastef les patriotes am nañ fii 92 voix le reste 1 0 0 à part ñooñu 1 la ñu am kon bureau bi nga xam ne moom mooy bureau 60 loolu mooy résultat yi nga xam ne moom moo fa daal di tukkee ay sàmm sa kàddu yi benn la fi am kon loolu daanaka du résultat fi nga xam ne moom mooy bureau 60 ñu jàll daa bëri la woon waaw parce que yëf yi day yàgg ayca kon gaa ñi nee nañ ñu gaawal mbir yi bi mooy ban bureau bureau 59 la taf nañ ko ci nombre de inscrits yi 253 la gis nga ko noonu mais bii daa ko ni pareegul de parce que bii am na yu des liggéey bi des na am na yoo xam ne bindaguñu ko fi
xam naa gars yi taf bu ko defee ñu xoolaat yëf yi rek gën koo yaatal gën koo jekk-jekkal ba nga xamante ni yëf yi dana yemb. waaw ñu ngi fi nga xam ne moom mooy bureau 58 59 bële am na la ca des xam naa gars yi taf buñ paree ñu dem xoolaat ko ayca fi nga xam ne moom mooy bureau 58 taf nañu génn na résultat yaa ngi noonu xam naa ne ñi nga xam ne ñoom ñooy nombre de inscrits yi tolloon nañ ci 254 nombre de votants yi toll ci 114 ñi nga xam ne dañoo wote hors bureau ordinaire 5 lañu bulletin nul 0 kon valablement exprimé 114 lay doon ñu daal di xool résultats yi ñii de 0 lañ am ba fii nag résultats yi Pastef am na 99 Kiraak naataange benn la fi am Pastef 99 la am coalition Farlu 1 la am ñi nga xam ne ñoom ñooy coalition Jàmm ak Njëriñ benn lañ fi am ñoom ñooy Takku Wallu Sénégal 9 lañ am fii fi nga xam ne moom mooy bureau 58 kon foofu Pastef am na fa 99 voix ñu jàllaat feneen foo xam ne nii yëf yi kii la sàmm sa kàddu am na fa lu tolloog 9 kii saro la am Takku Wallu moom moo fa am lu tolloog 9 aca boobu mooy bureau 58 ak bureau 60 lañ leen jox léegi li nga xam ne mooy résultat yi ñu jàll ci beneen bureau 58 ndax 59 ba gaañaa ngay tax pareeguñu. loolu ma ci benn bopp. Pass ji ku la ko jox. loolu ma ci benn Pass ji foo jëlee secret Pass. ayca bureau 53 moom itam dafa mel ni yëfam yaa ngi noonu fii ci bureau 53 nombre de inscrits 251 la mais bi gars yi bind ñeneen kii mais résultat yi daal nii la fa tëddee ñi nga xamante ni ñoom ñooy waa Pastef 86 lañ am. la reste ñi nga xam ne ñooy coalition Takku Wallu 4 lañ am ñi nga xam ne ñooy coalition Soppi Sénégal 1 la reste ay 0 0 0 0 0 benn ana Jàmm ak Njëriñ Jàmm ak Njëriñ am na 3 waaw mu ngi noonu Jàmm ak Njëriñ am na 3 ñi nga xam ne ñooy Pastef 86 lañ am fii nga xam ne moom mooy bureau 53 kon foofu itam fi ñu jaaragum yëpp Pastef ay 80 nangam 50 nangam ñoo leen 52 waa ca ñëwal man damaa sonn sax soo bëree maa ngi am barki sëñ bi. jërëjëf Kéba dañuy continuer rek ci li nga xam ne moom mooy saytu li ñu tukkee ci bureau de vote yi ñu ngi fii ba tey ci Darou Khoudoss tey li nga xam ne moom la ñu ngi ci bureau 52 bureau 52 nombre électeurs yi 254 la nombre votant mi ngi nekk 125. nombre de votants hors bureau originel moom mu ngi nekk 4 waaye nombre de bulletins nul 2 la nombre de suffrages valablement exprimé 123 bu ñëwee ci li nga xam ne moom mooy résultats yi nga xam ne am na fi ki ci jiitu mooy Pastef les Patriotes mi ngi am 105 voix waaye tamit ki ci topp mooy coalition Sénégal kese muy 2 waaye tamit coalition unité indépendance ànd liggéey suñu réew am na 1 moom tamit waaw kay coalition Takku Wallu 7 coalition Sàmm Suñu Kàddu 2 coalition ànd beesal 1 coalition non far Sénégal 1 moom tamit waaw na foore Sénégal 1 waaw donc ñooñu daal ñoo fi am li nga xam ne ñeneen ñi des yëpp ay 0-0 la dañuy jàllaat ci beneen bureau waaw ñu ngi ñëw ci bureau 51 bureau 51 nombre d'électeurs inscrits 253 nombre de votants 106 nombre de votants hors bureau originel mi ngi nekk 4 nombre de bulletins nul 1 nombre de suffrages valablement exprimés 105 ki nga xam ne moom mooy ci jiitu ci bureau bi mi ngi nekk Pastef am 92 waaye ki ci topp tamit nekk ki ci topp mi ngi am 3 muy Takku Wallu wala Jàmm ak Njëriñ 4 Takku Wallu am 3 ànd Soppi Sénégal am 1 ànd unité indépendante ànd liggéey suñu réew 1 moom tamit union waaw ñeneen ñi ci des ñëpp ñu ngi am ay 0-0 donc loolu mooy am ci bureau bi nga xam ne moom mooy bureau 51 dañuy ñëw ci beneen bureau 50 bureau 50 dañ ko jëlee ci kaw nag moo tax waaye ñii seen i kii tamit pareegul parce que des na yu bëree bëri waaye waaye Pastef mën nañu jàpp ne am na 95 des votants waaye ci biir nombre inscrits yi mi ngi nekk 256 nombre de votants 117 nombre de votants hors bureau originel mi ngi nekk 4 nombre bulletin nul 1
nombre de chiffres valablement exprimé 116 Pastef am na fi 95. fii ci ginnaaw bi ah yan nañ ñu tam bureau yi nga xam ne fi lañ toll nii tafaguñ leen mais tamit mi ngi mel ni daal compte bi ñu ngi ci ba léegi. ñu ñëw ci bureau 45 nombre d'électeurs inscrits 254 nombre de votants 207 nombre de votants hors originel 3 nombre de bulletins nuls 0 nombre de suffrages valablement exprimé mi ngi nekk 107. ki jiitu ci bureau bi Pastef les Patriotes am 94 ki nga xam ne moom moo topp muy takk wàllu am 9 coalition Jàmm ak Njariñ am 1. ñu si des benn yeneen ñi des waaw kenn moo ci amaat benn muy unité indépendante alliance waaw pôle alternatif kii ak naataange am 2 ñeneen ci des 0-0 donc dañuy jàll ci beneen bureau yi ñuy romb nii ñoom seen compte matagul ñu ngi ci bureau 42 nombre d'électeurs inscrits 253 nombre de votants nekk 115 nombre de votants au bureau originel 3 nombre de bulletins nuls 5 nombre de suffrages valablement exprimés 110 ki ci jiitu nekk Pastef les Patriotes 95 waaye ki ci topp tamit nekk takk wàllu am 3 ca sàmm sa kàddu am li nga xam ne moom mooy 1 ki nga xam ne moom mooy kiiraay ak naataange 3e fois am 1 waaye tamit Sénégal kese am 2 ki nga xam ne mooy indépendant entre liggéey suñu réew am 3 ñooñu ñoo fi jot a am li nga xam ne moom mooy ci nombre de votants yi mais ñeneen ci des ay 0-0 la ba tey. bu ñu continuer ñëw ci beneen bureau muy bureau 41 nombre inscrit mi ngi nekk 254 nombre votant 121 hors bureau original nekk 5 bulletin nul nekk 2 li nga xam ne moom mooy suffrage valablement exprimé nekk 119 ki jiitu ci bureau bi nekk Pastef les Patriotes 103 ci topp nekk Jàmm ak Njariñ am 6 ki nga xam ne moom moo topp nekk wàllu takku wàllu sàmm sa kàddu moom amul dara waaye takku wàllu moom moo ci toppaat am 1 ak ànd jubbanti Sénégal am 1 moom tamit ñi ci des ñëpp am ay 1 donc loolu moo nekk di am ci bureau 41 ñu jubalaat ba tey donc ci beneen bureau yi nga xam ne ñu ngi leen di taf waaye am na bureau yoo xam ne ba tey kenn tafagu leen ñoom seen i compte pareegul li nga xam ne ñi ngi seen liggéey ba léegi ñoom pareeguñ dañuy ñëwaat bureau numéro 35 254 nombre inscrit nombre de votants 108 nombre de votants hors bureau original 3 bulletin nul 1 li nga xam ne moom mooy suffrage valablement exprimé nekk 107 ki jiitu ci bureau bi moom mooy Pastef am 96 nga xam ne moom moo ci topp ba tey nekk takku wàllu am 2 tolloog sàmm sa kàddu moom tey mu am li nga xam ne moom mooy 2 Jàmm ak Njariñ benn ñeneen ñi ci des tamit ñu continuer mel na nii daal écart bi nga xam ne moom moo nekk di am yaatu na lool donc bureau numéro 33 nombre inscrit 254 nombre de votants 118 nombre votant hors bureau originel 5 0 bulletin nul ñu ñëw ci ki nga xam ne moom moo jiitu ba tey nekk Pastef les Patriotes 94 ki nga xam ne moom moo ci topp muy takk wàllu am 7 ki nga xam ne moom mooy sàmm sa kàddu am 2 ki nga xam ne moom mooy Jàmm ak Njariñ am 1 ñeneen ñi ci des gis nañ ko 0-0 jël li nu moom tamit am na fi 2 loolu mooy li nga xam ne moom moo am ci bureau 33 bi ñu wéy ba léegi ci beneen bureau boo xam ne
donc ñu mën a wax ne fi ñu jaaragul fépp tamit Pastef moom moo fa jël raw gàddu gi. numéro 30 bureau nombre inscrit nekk 253 nombre de votants 111 nombre hors bureau original nombre de votants hors bureau original 4 nga xam ne mooy bulletin nul 1 la valable suffrage valablement exprimé nekk 110 waaye mel na ni ba tey boobu pareegul waaye liñ ci mën a jàpp mooy Pastef les patriotes am na 90 ci bureau bi nga xam ne moom moo fi comme mën nañ ne moo ko gagné largement takku wàllu am fi 4 sàmm sa kàddu am fi 4 jàmm ak njariñ am fi 1 loolu mooy li nga xam ne moom moo am ci bureau bi nga xam ne moom mooy bureau 30 Khadiba mooy sa bureau yow. mandataire laa ko. mandataire. bu ma ñu am information yi xaaral tuuti. xalaas. mu ne ma journaliste si jaaxal. yow yaa compté ji woon. mu ne journaliste si jaaxal. donc. dañuy bëgg a mujjee ñëw dikk la am information. dama leen di baal xaar leen seen caméra yi ko jël dara moom. yow sa baaraam bi ngay filmé wala moom mooy jël. ñëpp pour bëgg leen a baara rek ba ngeen ma joxee information bi. bureau numéro 29 bureau numéro 29 nombre d'inscrits nekk 252 ci biir 252 yi li nga xam ne moom mooy Pastef am na ci 101 nombre de votants yi nag xam naa dañ ko parewul pour defaguñ ko mais tekkiwul ne 200 yi ñoom ñooy voté mais 101 Pastef am na ko waaye tamit takku wàllu moom takku wàllu am na 6 sàmm sa kàddu amul jàmm ak njëriñ am na 1 loolu mooy li nga xam ne am na ci bureau numéro 29. bureau numéro 28 ñu ñëw ba tey nombre d'inscrits nekk 254 nombre de votants nekk 107 nombre de votants hors bureau original nekk 4 bulletin nul 0 li nga xam ne moom mooy suffrage valablement exprimé nekk 107 jiitu ci bureau bi nekk Pastef les patriotes ba tey am 86 des votants waaye tamit ki nga xam ne moom mooy sàmm sa kàddu am fi 2 jàmm ak njëriñ am fi 4 takku wàllu am fi 7 kon mën nañu wax ne takku wàllu moo jël deuxième ci bureau bi nga xam ne moom mooy bureau 28 ñu jàll ci beneen ñu ñëwaat ci beneen bureau muy bureau 26 bureau 26 254 inscrits moo fi am 253 inscrits nombre de votants nekk 115 nombre de votants hors bureau original nekk 5 bulletin nul am fi 1 waaye tamit suffrage valablement exprimé nekk 14 Pastef les patriotes ba tey mooy wéy di jiitu am 101 ki nga xam ne moom mooy takk wàllu am 3 ki nga xam ne moom mooy jàmm ak njëriñ am 2 sàmm sa kàddu am fi 1 loolu mooy li nga xam ne ba tey moom moo amaat ci bureau bi nga xam ne moom mooy bureau 26 kon Pastef ba tey ñu ngi wër di def li nga xam ne mooy razzia lii nag moom razzia lañ koy tuddee parce que bureau boo dem da ngay gis ne li leen fa jiitoo c'est extra vraiment li leen fa jiitoo moom yaatu na lool bureau ba tey bureau 22 254 votants yi nekk 98 li nga xam ne moom mooy nombre de votants hors bureau original nekk 1 0 bulletin nul 98 suffrage valablement exprimé ki jiitu ba tey nekk 86 ci Pastef ki nga xam ne moom mooy takku wàllu jël deuxième am 8 ki nga xam ne moom mooy jàmm ak njëriñ am 1 sàmm sa kàddu amul fii dara donc loolu mooy li nga xam ne moom moo am ci bureau 22 Pastef moo jiitu ki nga xam ne moom mooy takku wàllu jël 2 ñu wéy ba tey di xool li nga xam ne moom mooy yeneen bureau yi. saa bureau de vote yi del préciser waale comme Darou Khoudoss quoi. Touba waaw ñi ngi Touba Darou Khoudoss comme ni mu ko waxee noonu ñi ngi Touba Darou Khoudoss nekk bureau boo xam ne mën nañu wax ne 75 bureau de vote centre boo xam ne 75 bureau de vote moo fi am donc centre bu am solo la. bokk na ci gën a rëy donc bureau numéro 20 ci lañ nekk 251 nombre inscrit nombre de votants yi nekk 115 hors bureau originel nekk 5 bulletin nul nekk 0 li nga xam ne moom mooy 115 suffrage valablement exprimé kii wéy di raw ba léegi moom mooy Pastef am 96 ci topp nekk takku wàllu am fi 4
sàmm sa kàddu am fi 2 jàmm ak njëriñ am fi 1 fii nag pôle alternative Kiraay Naataange moom moo fi jiitu sax ki nga xam ne moom mooy jàmm ak njëriñ parce que ñoom am nañ 2 ñu jëwee ba tey ci beneen fii moom vraiment Keba Rasia moo fi am nag li ñu fi gis moom vraiment Pastef pareegul gis nañu ne. donc pareeguñ mais Pastef moo fa jiitu donc bureau 17 254 nombre électeurs inscrits waaye tamit 107 nombre de votants au bureau originel nekk 4 0 bulletin nul 107 suffrages valablement exprimés Pastef ba tey wéy na di am 93 ki nga xam ne moom mooy takku wàllu am 4 ki nga xam ne mooy sàmm sa kàddu am 1 jàmm ak njëriñ am 1 donc loolu moo nekk di xew Dekkal Teranga am na fi 1 tamit ñu wéy ba tey di ñoo ko def yow continuer bureau numéro 16 253 nombre inscrit nombre électeurs inscrits 94 votants waaw 2 au bureau original 0 bulletin nul 94 nombre de suffrages valablement exprimés Pastef ba tey am fi 79 voix waaye tamit ki nga xam ne moom mooy takku wàllu am fi 5 voix jàmm ak sàmm sa kàddu amu fi dara waaye tamit jàmm ak njëriñ amu fi dara loolu moo nekk waaw ñeneen ñi des am nañu am benn am ñoo xam ne amuñu dara. bureau numéro 15. bureau numéro 15 moom 254 moom tamit ba tey mel na ni pareegul. parce que defuñu nombre de votants bi 81 voix la bu Pastef am 80. jàmm ak njëriñ am fi 5 ki nga xam ne moom mooy takk wàllu am fi 3. bureau 14 donc bureau 14 ba tey 254 inscrits 109 votants 3 nombre de votants hors bureau originel 0 bulletin nul li nga xam ne tamit mooy 109 nombre de suffrages valablement exprimés Pastef am fi 91 voix ki nga xam ne tamit moom mooy jàmm ak njëriñ am fi 4 takk wàllu am fi 2 ki nga xam ne moom mooy sàmm sa kàddu tamit am fi 2 ñeneen ñi ci des ay benn ak ñaar lañ fi am donc ak ñeneen ñi ci des ñëpp ay 0 lañ am. mais moytul bala ngaa daal gis naa ko bureau numéro 11 bureau numéro 11 ba tey ci la ñu nekkaat bureau numéro 11 253 inscrits 101 votants waaye tamit hors bureau originel 3 bulletin nul nekk 3 98 suffrages valablement exprimés Pastef am na ci 85 voix ki nga xam ne moom mooy takku wàllu am 1 sàmm sa kàddu am 1 jàmm ak njëriñ am 1 ki nga xam ne moom mooy jubbante am 1 ñeneen ñi ci des waaw ñeneen ñi ci des ñëpp ay kii lañ am ay 0 lañ am ak benn 1 loolu moo nekk di fi xew. moom fi mu war a nit du fa nit quoi. du ma la gis. kooku par exemple. waaw ba tey bureau numéro 9 nombre d'électeurs inscrits nekk 254 nombre de votants nekk li nga xam ne moom mooy 105 nombre de bureau hors bureau nombre de votants hors bureau originel nekk 2 nombre de bulletins nuls 1 nombre de suffrages valablement exprimés nekk 104 ba tey Pastef di wéy di jiitu am 90 voix waaye tamit takku wàllu am fi 3 jàmm ak njëriñ am fi 1 ànd soppi Sénégal am 1 ñeneen ñi ci des unité indépendante les nationalistes jël li nu moom am fi 2 Dekkal Teranga am fi 1 ñeneen ñi ci des ay 0-0 la ñu am donc dañuy continuer ci beneen ñu ngi fii ci centre bu Daaru Khoudoss incha allah ñu ngi centre bu Daaru Khoudoss
bureau numéro combien waaw bureau numéro 8 252 nombre de votants 108 votants li nga xam ne moom mooy bulletin nul nekk 0 waaye tamit suffrage valable exprimé nekk 108 Pastef les patriotes am na li nga xam ne mooy 96 voix waaye tamit dekkalu takku wàllu am 1 sàmm sa kàddu am 1 jàmm ak njëriñ am 1 farlu ki nga xam ne moom mooy les transporteurs tamit muy ki nga xam ne moom mooy baydo yi moom am na fi moom tamit yeneen ci des ay 0-0 la Dekkal Teranga am na fi 3. 7 ans. bureau numéro 7 254 inscrits 112 votants 3 hors bureau originel waaye 0 bulletin nul 112 li nga xam ne moom mooy suffrage valable exprimé Pastef am 95 takku wala am 3 sàmm sa kàddu am 1 jàmm ak njëriñ am 2 yeneen ci des ay 0 la ñu am ak ay benn. bureau numéro 6 253 102 votants yi ki nga xam ne mooy Pastef les patriotes am na fi 90 ki nga xam ne moom mooy jàmm ak njëriñ am na 2 ak wàllu am na li nga xam ne moom mooy 5 sàmm sa kàddu am ci dara ñeneen ñi ci des ay 0-1 la ñu am ñuy wëy. Nombre d'électeurs gars yi nee nañ lañu arrêté parce que fii gagné nañ ko 254 waaye tamit 110 votants Pastef les patriotes am na 96 voix ki nga xam ne moom mooy Takku Wallu am 8 jàmm ak njëriñ am 2 sàmm sa kàddu amu fi dara loolu mooy li nga xam ne mooy wéy di am fi nga xam ne moom mooy Daaru Xudoos. bu ñu eggee heure rek ñu liggéeyal dem ci donc ñi ngi fi nga xam ne ba tey moom mooy Daaru Xudoos les bureaux de vote yi nga xam ne bi ñu taxaw nii mi ngi nekk bureau de vote numéro 3 nekk 254 110 votants Pastef am fi li nga xam ne moom mooy 92 voix li nga xam ne moom mooy sàmm sa kàddu am fi 2 Takku Wallu am fi 5 waaye tamit unité indépendantiste secteur privé am fi 2 jàmm ak njëriñ am fi 2 sàmm sa kàddu am fi 2 ki nga xam ne moom mooy Pôle Alternatif Kira ak Naataange am fi 3 Sénégal kese am fi 1 loolu mooy li nga xam ne moom mooy li fi am ba tey nag ñi ngi wéy di amal li nga xam ne moom mooy compte bi mel na ni bureau yu bëree bëri paree guñu donc ñu ñëwaat ci bureau bi nga xam ne moom mooy bureau combien bureau ñaata bureau numéro 1 numéro 1 nekk 254 inscrits 100 votants Pastef am 90 voix li nga xam ne moom mooy ki nga xam ne moom mooy Takku Wallu am fi 3 bés du ñàkk am fi 1 sàmm sa kàddu amu fi dara ki nga xam ne mooy jàmm ak njëriñ ba tey amu fi dara donc loolu mooy li am bureau numéro 1 fii ci Daaru Xudoos donc fii nag mën nañu wax ne razzia moo fi am daanaka presque mën nañu yeneen centre ñi ngi ñuy xaar jërul ñuy eggale yeneen yi dinañ dem ci yeneen centre parce que centre bi moom parce que daje na ko largement dañuy continuer ci beneen kon gars yi sama leen di jox dig daje ci kanam ñu demaat ci beneen centre de vote ñu xool lu fa am parce que centre bi moom li nga ko jotoo wax razzia moo fi am jërë ngeen jëf. ok. allo. Sylvie. may def ah. très bien. waaw. bëgg mu téye la sa micro. téye ma ko waaw. non non xaaral man maa ngi direct wala seen waaw da ko bañ yegg fan. yow koy reprendre. kan ngay reprendre. ma xool direct bi ñaata bi la am ma xool direct bi ñaata nga am yow.
bu bëri mu dagg ko dama ko ñëw rek 72 dugg leen yéen yéen ci roccil kii bi roccil affaire micro bi dagguma ko saay ande dagg naa sama bopp bu fekkee ne mën nañu def Toussaint Maurice Senghor bi c'est ça waaw nii la ñuy defar ci biir. bu fekkee ne moo di école 27 BV 12 ñi nga xamante ne ñoom ñoo fa voté bokk na ci li ñu voté PASTEF les patriotes 176 voix ki nga xamante ne moom moo di Diamack Ndiakhine 12 Toussaint voilà ñu jël ko avant ñuy ko Pikine Toussaint Maurice waaw fan nga féetee fan nga nekk waaw maa ngi nii ci école Issa Kane nga xam ne moom moo nekk centre